jërëjëf ami internet yu MPROD TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te am mbégte ak contentement bu mag tey teew fii tey MPROD TV fas yéene leen indil gan gu mag gan goo xamante ni kenn dootu ko présenté réew mi ndax kilifa la ci biir réew mi loolu yàlla dogal ci njàngaleem mu rafet ci waxtaan wu rafet ci waxtaan ci yar ak i tey ak i teggin ak respecté doomu aadama tey kilifa bu mag lañu seet si muy sunu tonton di sunu Iran Ndao nekk koo xamante ni mi ngi liggéey bu rafet ci réew mi tey moom la ñu seet si waaye ñu profité rek di leen wax ne déwénati leen baal leen ñu àq baal nañ leen yal na yàlla suñu borom boole nu jéggal te may nu teewe ko ay at yu bëree bëri yàlla ba mu doon sunu mujjanteelu koor profité leen bu baax ndax weeru profité la maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. jërëjëf ñu ngi lay fay di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp MPROD TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen baal àq di ñaan yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp te ñu fekkee ko at mu bëri waaw. daa mel ni koor gi daf la jàpp nag. non dama wala batterie faible. dama wax ak site yu bëri ba wàcc. defaat grand cœur def seen diini def 4 tafsir looloo ma jàpp. mais ginnaaw bu ma la nuyoo tey vraiment nga dalal nu fii nga xamante ni moom mooy Sen TV tey li tax tey MPROD TV seet si la dañu bëgg waxtaan ci actualité waxtaan ci réew mi waxtaan ci jikko yi waaye lu jiitu loolu comme ñu ngi ci jeexanteelu koor gi. ak jullit ak wàllu muurum koor naka lañ ko war a génne muurum koor. jërëjëf muurum koor moom niñ koy génne mooy bopp bu ne 2 kilos 500 ngay génne. sa jabar sa doom sa papa sa yaay ñooñu yaa leen koy génneel ñooñu nga koy génneel su fekkee amuñu sa papa amul sa yaay amul yaa leen di génneel soo ko génnee pare nga jox ko ñi amul dara bu ko jox sa mbokk gis nga. asaka ak muurum koor muddu koor may juum sax ne muurum koor li olof yi wax muddu la mudd bi nag lañ yàq def ko muurum koor mais muddu koor la waaw mudd boobu nag soo ko génnee da nga koy joxe mooy 2 kilos 500 2 kilos 500 2 kilos 500 ba mat nga jox ko seeni borom soo koy joxe nag da nga koy jox ku ñàkk ku néew doole waaye doo ko jox sa xarit parce que asaka ak mudd koor ñoo yem kenn du ko da ngay gis kuy joxe asaka naan am maa la may non du maye loolu li nga moom mu des kooku mën nga ci maye waaye li la yàlla yónni moom da nga koy jox seen borom voilà. mais ñu bëri tey jii ci wàllu muurum koor bi am na ci ñoo xamante ni dañuy ceeb la ñuy génne am na ñoo xamante ni dañ ne xaalis bi moo gën. ndax mën ngeen ci indi lay. waaw xam nga xaalis bi dafa am ay coow. te yeneen bi dañ ne da maa yuribuka illa maa la yuribuka demal ci bàyyi li ba am coow li dem ci li amul coow. ceeb amul coow dugub amul coow yooyu amul coow ku ne d'accord na ci waaye xaalis am nañ coow xaalis am na ñu ne dagan na am na ñu ne daganul. waaye ceeb ak dugub moom ñëpp a dagan ñëpp ne nañ dagan kon nag bi ñëpp ne dagan na ca ngay dem waaye nag bëgg lu yomb moo tax ñu koy def ay xaalis mais ceeb ak dugub moom la ñu génne. ok léeg-léeg dañu gars yi dañ ne seetlu ne léeg-léeg nga jox nit ceeb te ci moment bi nga koy jox boobu mi ngi ci ay difficulté ñu ne nga joxoon ko xaalis bi loolu moo gën moo tax ñenn ñi ne xaalis bi génn ko joxe ko moo gën. gis nga joxe xaalis bi moo gën joxe li yàlla wax moo gën li yàlla wax a gën li yàlla wax moo gën. bul seet li la arrangé wala li arrangé kii da ngay seet lii yoon nga def ko dañ ne li ngay dundee ci at mi ceeb baa dugub génne ko ci soo demee Tiwaawan loolu la ñuy génne boo demee Touba fépp foo dem foofu loolu la ñuy génne Tiwaawan de loolu la ñuy génne Touba loolu la ñuy génne waaw kenn du ko def xaalis suñ ko génnee joxe ko bon ñi nga xam ne nag dañ ne xaalis nga koy jox ñoom ñoo lu leen neex la ñuy wax rek. mais li nga xam ne moo jaadu mooy nañ ko génne dugub waaw li jaadu nag loolu la ngay def waaye doo def li la neex doo seet ne wuy kii ka sama ko joxee lii day jaay ceeb mais na ko jaay na ko def lu moo xam su jaayee 2 kilos jël 2 kilos voilà. woor ci bisu it est-ce que baax na. déedéet bisu it kenn du ci woor
bu dee bés bu njëkk bi ñaari bés yu njëkk yi kenn du ci woor non non bu dee tabaski kenn du woor ñetti bés ñeenti bés kenn du leen woor dañ leen di bàyyi waaye dem ñëw woor bésu korité kenn du ko def xaraam na loolu tere nañu ko kenn du ko tere kenn du ko def. bu ñenn ñi korité ñi woor nag. ah bu ñenn ñi wooritee dañuy seet ña nekk ci dëgg. ok ña nekk ci dëgg ngay seet mais doo topp rek kii wori ni kii woriwul da ngay seet ñi nekk ci dëgg ne ñii kat ñoo ni ci dëgg ñii moom dañuy parparloo rek ñii moom dañuy parparloo mais nekkuñ ci dëgg mais ñii dañoo nekk nga seet ñi nekk ci dëgg. ñi nekk ci dëgg bu ñu woree nga wori suñu woriwul bul wori ñoo ni ci dëgg waaye ñi nga xam ne dañuy def seen semblant nii rek dëkk bi wori na dëkk Makka wori na Medina wori na yooyu du wax da ngay seet dëkk bi nga dëkk wori nañ wala woriwuñ suñu woree nga wori bu ñu woriwul nga wori bu ñu woree nga wori bu ñu woriwul bul wori noonu nga war a def waaye nag dëkk bi wori nañ nangam wala dëkk bi woriwuñ nangam loolu du wax da ngay seet rek li jub nga def ko voilà. léegi ñu seetlu ne lu ëpp ci jikko yi dafa yàqu ba ci tey ji ci bërëbu fajukaay yi boo demee lu ñu seetlu ci ay jigéen yu ñàkk ci seen bakkan ci non assistance à une personne en danger ñàkk taxawu tey ji boo amoon kaddu yooyu dénk ñi nga xamante ni ñoom ñooy fajkat yi wala hôpital yi nekk ci réew mi yan kaddu lay doon. man de bërki démb laa jóge hôpital te li may yóbbu hôpital Mbay Jóob sa taar moo ma fa yóbbu nit mosuma ko defal moo ma ko mos a defal fekk mu woo ma ajjuma ne ma boo fi mënee ñëw ma ñëw fi ba ma demee ajjuma mu yëkkati 1 million jox ma ne ma sa suukaru koor mais mënumaa wax ak moom boobu coono bi jàpp na ma mënuma dara bi ma paree bay ñibbi jabaram yëkkati benn tisi bëli jox ma ko ma dem ba wàcc ba départ man ak ñoom màbb mu woo màbb ne ko Iran ni mel kenn du ko bàyyi nañ ko yóbbu hôpital yóbbu ma clinique mat leen pour wax la rek bu ñuy bonee ñi baax nañ loolu laa la bëgg a wax rek mu yóbbu ma clinique mat leen ba ma demee ajjuma falaa fanaan ñu monteel ma perfusion taxawuma samedi ma xëy daw dem conférence jël dellusiwaat ñu ne ma toogal yow itam bon fekk nit mënoo diggee nit bàyyi ko li nga diggee da nga koy def bi nga xamee ne def naa loolu dimanche ma dellusiwaat jógee Kaolack dimanche 2 heures de mat 2 heures laa yegg bi ma yeggsee 2 heures ñu monteel ma perfusion te taayuñ ba tey de altine talaata ma jeexal dimanche altine talaata mais xeetu docteur bu ne ñëw na ku ne kuy ñëw indi lii kii indi lii ku ne ak li nga indi ñi ñooy monter perfusion pare na kii mooy piqûre pare na ku ne ak li ngay def ba nga xam ne coono yi ma yen woon yëpp dañ na booba est-ce que nekkul ni ki la fa yóbbu woon moo ni toll. déedéet am na ñoo xam buñ la fa yóbbu woon. est-ce que di nga am akay. non bul jël loolu da ngay jël rek li ma wax. moo gën a rafet. jëlal li ma wax rek. parce que man bul tollale lële ak lii man dem naa accueillir nañ ma su fekkoonte ne xaalis la konoon ñu accueillir ñeneen mais niñ ma def rek laa la wax pour nga nattali koog lee man niñ ma def. taxaw nañ ma toppatoo nañ ma ba ma pare ñu defar ma lépp ba ma pare ma ñibbi loolu laa wax léegi nag hôpital bi nga xam ne sàggane nañ nit xam nga négligence dafa yaatu te dafa yàgg ci réew mi da ngay dem hôpital man dem naa benn hôpital yóbbu benn malade mais góor gi tëdd di yuuxu ba dee billaahi wal kitaabi ba dee kenn faalewu ko bañ xëyee ñëw ñu ne dee na te ñii ngi teg musique di fecc jigéen ñaa ngi fecc loolu kay man nga maa ko gis waaye clinique mat leen lii maa ko fekk te néeg yi yëpp noonu lañ leen def ñëpp noonu lañ leen def ñëpp amul xaj amul seen moom noonu la mel ñoom seen clinique noonu la mel waaw parce que nit ki lay fay alalam da nga ko war a toppatoo ki lay fay alalam toppatoo ko loolu moo gën waaye di la jox alal nga di ko négliger baaxul ba mu dee mu fay néeg ba fay laal ba mais loolu doxul kon nag ñi nga xam ne dañoo négliger dañ ko war a bàyyi te ji nga nit dafa fort. yàlla wax ci war a taxaw nit dafa fort dafa fooraay boo xam ne kenn du ko fooye da nga gis ni di ko xeeb mu ëpp la cër foofu ci yàlla foofu nga gis ni di ko xeeb mu ëpp la cër ci yàlla
nit kenn du ko xeeb da nga koy jox rek cëram dof beeg nit keeg ñëpp ci yam li yàlla def ci nit ki moo ko xam nga ne wëlli yu yëpp ñu ngi leen tëreñ ci dof yi noonu leen mën a xamee léegi leen di xamee lenn la dof boo gis taadi ne ci biti xamal ne dof la wëlli yu woo gis muy nëbbut te taadi du génn xamal ne wëlli yu la te dof la day dof la rek loolu nga koy xamee donc di yërëm nit ñi baax na waaye yow ko am xaalis nga jàpp ko ko amul xaalis nga bàyyi ko loolu du àdduna loolu du àdduna léegi bi ci des mooy sa doom da nga am sa doom boo xamante ni Sénégal gépp xam nañ ne sa doom la muy Wally Ballago barki démb gis nañ geste bi nga xamante ni moom la def ci kaw tali bi donte dañ koo tooñ est-ce que yow geste boobu tey ji boo amoon conseil boo koy jox wala geste boobu est-ce que rafetlu nga ko. geste bi xaw ma ko man du ma seetaan yi wax ma ko rek wax ma ko. non benn gendarme moom moo téye permis am moom mu topp ko bi mu ko toppee nag ne ko jox ma sama permis wala nga bindal ma dem. Gendarme bi te ay kayitam di dem mu topp ko ci kaw tali bi léegi nag ndiiraan boobu topp ko est-ce que Wally ak exemple bi mu doon ci réew mi ak cër bi ko réew mi jox est-ce que war na def acte bu mel noonu. bañ a war a def parce que sama kayit boo ko jëlee kayit da nga may bindal kayit wala nga bàyyi ma. attesté ma dem soo ma bindalee kayit wan ma ni lii nga def du yoon ma dem fa yoon nekkee benn waaye jël sama kayit dem ak moom ma topp la ne la jox ma sama kayit Wally nit la. te nit yi fu nit lay def su ko ku defee loolu la koy def da koy topp gendarme bi ne ko jox ma sama kayit mu jox ko ay kayitam wala mu bindal ko attestation mu jeex mais mu bàyyi fa kayit bu fa bàyyi woon kayit di dem rek day cuune loolu du dëgg bu ko fa bàyyi woon dem rek doyee di mais da ko war a topp laaj ko kayitam mu bindal ko attestation baa mu jox ko kayit yi mu jeex mais loolu mooy dëgg. gis nga ne yow moom li mu def noonu la war a def mooy dëgg loolu la war a def looloo war a nekk parce que nit. soo ma jàppee samay këyit danga maa war a bindal këyit wu wane ni jàpp nga ma dem ca fa nga ko yóbbu bindaloo ma ko ma bàyyi waaye bàyyi jël samay këyit ne ngi dem ak moom mais c'est pas normal ki ko def daf lu ut siiw rek la doon ut mais Wally borom cër la Wally tekki na dara ci dëkk bi Wally am na may ci dëkk bi loolu lañ koy xam nit danga koy nangul mayam. da nga koy nangul mayam soo ko nangulee mayam nga noppal waaye jël yëfu nit fooyee ko noonu pour lan ki gendarme bi jël kayit yi moo wàcc yoon mais kii wàccul yoon kii moom mu ngi ci yoon na ma jox sama kayit baa nga dina ma attestation moo jeex. ñu ne au-dessus de la loi léegi nag bi ci des moom mooy dañu seetlu ne dëkk bi temps yi bari na ay rey yu ñaaw nag barki démb rek lañu benn xale boo xamante ni juróom-ñetti at xaw ma fukki at ak ñaar la am fële ca Bargny ñu rey ko rey bu ñaaw ñu gis acte de barbare yoo xamante ni ñaari élèves yi nga xamante ni benn élève bi dafa toog ci kawam di ko def lu doy waar mais genre jikko yooyu nga xamante ni léegi société bi danoo dem ba danoo miin mi rey foo tourné ñu ne la rey nañu diw rey nañu diw jikko yi dañ ko war a changer. waaw xam nga dama lay ñëwal ci ñi ñu rey dafa fekk ñu matal kenn mënu rey ku matalul waaye ñi rey dañ leen yarul ñii dañoo sabablu rey rek waaye fekk na at mi mat na waaye bu fekkee sa doom yow dangaa war a yor kii war a yar yaay moo war a yar baay moo war a yor yaay bu xëyee mu nga ca taabalam di jaay clémentinam di jaay orange am bàyyi nga ca damyeekaay ba xale baa nga ca bal ba xale bi loolu léegi lay mën a def rey rek lay mën a def xamul dara mais buñ ko defoon li alxuraan yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata buñ ko yaroon jàngal ko yee ko du def loolu mukk xelam sax du ko xalaat gis nga xale yi ngay gis ñuy jàng alxuraan di ko mokkal di ko jàngee nu leen neex yar leen moo ko gën parce que yar xale bi jàngal ko boo ko jàngalee ti yaroo ko musiba la da nga koo war a yar ba pare jàngal ko yee ko mu nekk nit nag waaye xale yi jànguñu xale yi yaruñu leen xale yeewuñu leen nu leen neex la ñuy def. mais nga baal ma waaye nag bu njëkk pour nga daan gis yu mel nii c'est tout à fait un problème léegi nag jeunesse bi dañoo agressif est-ce que nekkul ni amul leneen lu ñuy jëfandikoo lu bokkul ci ñoom. wala déedéet bu njëkk nga wax bu njëkk booba yara am. bi yara amul bu njëkk yara am. ku juddu ñu yar la yaa ngi ci daara yi ñu yar la yee la mais léegi nag yar amul
waaw bu jëkk yar am léegi yar amul bu yar amul nag du sotti waaw. bu jëkk yar am ñu naan la defal lii jëfa xoolal bu jëkk da ngay xëy teel a mën a dem tool teel a bay bu dee jigéen mu teel a togg lépp da koy def dañ koy occupé ko ba nga xam ne du am jotam jotu liñ ko sant la am boobu loola léegi ne yar amul da ngay takk jabar yaroo yow yaroo yar sa jabar yarul noo yore jabar yaroo sa jabar yarul nga takk jabar ni nga mel loolu sa doom di mel sa comportement say melokaan yooyu sa jabar sa doom di topp mais bu jëkk da ngay gis koo xam ne dafa yiw yaru ñu may ko ku yiw yaru ñu jur doom yu baax tukulóor daf ne yu ma mujji baaba mujji bingeel bonata loolu tukulóor nee na baay bu baaxee yaay baax doom du bon waaye yaay bu baaxul baay baaxul doom fu muy jaar ba baax amul mënta baax bu jëkk moom baax amoon na léegi la bon am ndax jigéen ñi góor ñi voilà. jërëjëf kooku moom mooy Iran Ndao comme ni ma leen ko waxee woon rek wax bi am na solo mais jeunesse bi dafa soxla ku wax ak ñoom te yow yàlla dafa dogal ni porteur de voix nga ci réew mi ñu nekk tey ji bu amoon kàddu yooyu dénk xale yi yan kàddu lay doon. yaru rek. gannaaw yaru ñu leen ñu yar seen bopp nañ yaru nañ jàng nañ am xel gis nga sëñ Touba radiyallahu anhu dafa waxoon ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqilu anil hudaa wa bil ulumi istaqilu wa bil ulumi istaqilu wastaqilu bil hifzi wat tilaawa na ngeen jàng yéen xale yi li ma leen dénk muy njub ak njàng na ngeen jub na ngeen jàng soo jubee jàng jeex na waaye réew mi daal li ñu jàng mooy saaga daal mën nañ ko saaga liñ ci mën maara day taali wax ju ñaaw ji bari ci réew mi saaga liñ ci mën maara day taali weerante bari ci réew mi saaga liñ ci mën maara day taali te nit di ko saaga di ko xas ti lam wax lu ci sa yoon yow sa yoon nekku ci li tax sa yoon nekku ci moo war a tax nga bañ koo saaga wax ju ñaaw ji ñëw ku ne wax lu ñaaw loolu rek la su ko defee nag buñ leen yaree yee leen danañu bàyyi wax ju bon waaye yar wees na li ma la wax rek dañu la waxoon ne bala ngaa takk jabar wa nakki suusa wat un nafaqatun kusuwatun sukkuna sa dax juróom yi bala ngaa takk jabar bul yoom boo yoomee looy takk jabar bul yoom nga seet dépense am ko koddaay am ko sa dax am ko can giñ la laaj am ko amal foo ko dëkkal lii boo ko amee indi jabar bi su ko defee nag bu ngeen amee doom da nga ko mën a yar waaye kër goo xam ne dangaa dem luy fi kii luy fi ku ne ñëpp day seen doom daje fa yar du fa am ku bëgg a yaru da ngay beru ku bëgg a yar da ngay beru soo beroo yar voilà. werante bi ci internet bi ci réseaux sociaux waxante lu ñaaw defante lu ñaaw ku ci nekk loo xamal sa mbokkum jullit ci lu ñaaw nga weer ko sutura amatul jël nit def ko ni ko ndeyam juré woon posté ko ci internet bi ci réseaux sociaux bi est-ce que jikko yooyu jotul sëkk ngir ñu changé ko wala tey ji loi bi jël ci ay matuwaay yu doy sëkk. waaw ki ciy jël matuwaay day fekk moom mu yaru xam nga yarul mënul yar loi bi buñ ci jëlee matuwaay te ñoom yaru ñu ngay làq luñ feeñalu du baax kiy jël matuwaay day yaru day doon ku ñëpp bëgg a mel ni moom mu doon exemplaire ok waaye koo xam ne yow ni nga mel kenn bëgg koo mel mënoo yar nit ñi soo yoree doole ji mënoo yar nit ñi mënoo yar kenn pour daal xale yaru ñoo mën a yar seen bopp wala ñu seet bu exemple te fi mu ne nii koy xool ku xale xool mag ñi ñëpp dee nañu ñëpp dem nañu te kat écart bu gàtt te la ñëpp demee ñëpp fabu nañu xale yee fi des lu la neex sol lu la neex wax lu la neex def lu la neex ku sutura amatul loolu nag bu amee ci réew ku yebu rek garder sa bopp ti sàmm ko gardeel sa bopp ti sàmm ko ti moytu loolu laa lay digal gardeel sa bopp ti sàmm ko ti moytu loolu laa lay digal soo ko deful danañ la rey baa ñu def la loo xam ne maar day taali ti ñi ñuy weer ci site internet ñu bàyyi li ñuy def yow boo defee li ngay def yaag jigéen ñi jàpp la weer la kay yaa ko def da ngay moytu waaw moytu leen na ñëpp moytu bu sutura amatul dañuy war a moytu dañoo war a moytu loolu mooy dëgg. loolu mooy dëgg léegi nag fi mu toll nii jamono ji tamit doy na waar divorce yi bari na li ñu seetlu ci ay taux de divorce ci 2021 2022
dafa bari ci réew mi est-ce que jotul tey jigéen ñi jéem a roy ci mag ñu baax ñi fi nekkoon ku ci mel ni soxna Jaara Buso wala maam Fawade Wele wala maam Kumba Ndooy yaay Limaamu est-ce que jotul jigéen ñi roy ñooñu. xam nga lu ma reeloo jigéen joo xam ne na nga mel ni maam Fawade mu ne waaye dimbal waaye yooyu dafa xeewi. dafa xeewi lañ lay wax. lan lay wax luñ lay wax. parce que kaay ma wax la nag yàlla li mu yor da koy jaay de li mu yor da koy jaay. li mu yor da koy jaay yàlla bu fekkee ne dafa yor mbir di ko jaay kam koy jaay da koy soxla waaye li mu yor da koy jaay soo yaroo soo sëyi ni maam Kumba Ndoy sëyi ni maam Fawade sëyi ni maam Jaara ba su jur ñi jur waaye sëyee ko moo yombul waaye nag buñ amee góor gu mel ni maam Alaaji Malick buñ ko ca juree baax na waaye yow nga dem ànd ak jigéen joo xam ne kéemaan la jigéen du fi mu ne nii jigéen ñi duñu sonnal góor ñi doo gis jigéen ju togg doo jigéen ju fóot jigéen ju bale benn góor nuy sama jabaram ay defal dara kenn jabaram du ko defal dara bon bee def lépp bon bee def la kooku nooy juree ko baax ay wuyu ngay jur wuyu ngay jur doo jur kenn wuyu ngay jur ndax bon bi yow yaa ko jël mais sa liggéeyu jëkkër yaa koy def sa toogu jëkkër yaa koy def lu war sa jëkkër yaa koy def waaye nga bañ ne doo ko def di tubaab lu di ci kër yi loolu mooy lan tubaab lu amul njëriñ nga nekk nit ku ñuul sëy nit ku ñuul am doom ju baax sëñ Tuubaa kenn dootu ko jur Alaaji Maalik kenn dootu ko jur maam Limaamu Laay kenn dootu ko jur abadan parce que duñ ko sëyal duñ sëy li leen koy may yàlla li mu yor da koy jaay bul defee ne day caaxaan da koy jaay waaw da koy jaay de yàlla li mu yor da nga koy jox prix bi ba mat mu jox la njëg soo ko joxul prix ba mat du la jox dara du la ko jox na nga sëyee rek lañ le kamaata dinu tuddaanu ku ne ni nga leble rek ngay fayeeku voilà ku ne li nga leble ngay fayeeku yaa ko wax léegi ñun li ñu am ci réew mi moo dàq ressources humaines réew moo xamante ni fa la Serigne Touba di yow réew moo xamante ni fa la Alaaji Malick tëdd réew moo xamante ni maam Limaamu Laay mi ne woon yaa man saral in jiwal in si in rasulullahi ilaykum réew moo xamante ni Serigne Thiénaba Baye Niass mag ñooñu est-ce que waruñu leen jox cëral leen ci réew mi xam ne tey fu diine yegg rek ci réew mi ñoom ñoo ko fa yeggal mais dañu seetlu ne dafa am ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy posté ay vidéo di ŋàññi mag ñi fi newoon. waaw loolu baax na gis nga nit ku yiw lu yiw rek lay wax. ku yiwadi lu yiwadi rek lay wax ayul dañoo yiwadi lu yiwadi la ñuy wax yeme ko ci kaw ko yiw ayul bu fekkoon ne yiw nanu seen xel xalaatu ko ku mel ni Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif ku mel ni Cheikh El Hadji Malick ku mel ni Serigne Touba nga àttan sax yëkkati lu ñaaw jëmee ko ci ñëw da ngaa war a tiit. da ngaa war a tiit parce que ki nga jëmee wax ji seetlu ko. Cheikh Ahmed Tidiane ni mu toll. Cheikh ni mu toll ci tarixa bi ni mu toll ci yàlla ni mu toll ci cër nga jël wax ju ñaaw yow da ngaa repp rek koo gis mu def ko dafa repp te Cheikh bés am na bés benn nit fàtte benn xaalisam ci cabine ci douche bi ba mu ko fàttee xelam dem ci mu dellu ca wanag wa ba mu dee mu yegsee mu ne man daal sama mbuus laay seet di ko wër benn waaye ni ko yow looy seet kii garde douche yi ni ko looy seet mu ne ko yow mënoo maa bàyyi seetuma la bàyyi ma waa ji bàyyi ko mu wër ba ñaq mu ne ko yow looy seet mu ne ko yow mënoo maa bàyyi waa ji bàyyi ko mu waraat ñetti yoon waa ji génne mbuus mi ne ko du lii mu ne ko waaw kay lii la kay yow de boo demul aljana sama jabar fase na soo demul aljana sama boo demul aljana sama jabar fase na ñu dem àttekat yëpp de ci loolu boo ko waxee charia sa jabar day tas parce que wóorul day tas waaye Cheikh beneen cadre la ñu yóbbu ko ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ci jumaa ja ca jàkka ja muy jàngale fekk ko fa wax ko mu ne jabar ji tasul de na ko dem jëli na téye jabaram tasul ñu dem ci buur Mara wax ko buur Mara woo ko mu ñëw mu ne ko yow dama lay laaj yow yaa wax ne jabaru kii tasul mu ne ko tasul kay
mu ne ko ti kàngam yi wax ne tas na mu ne ko waaw ñoom seen gis-gis la ñu wax man sama gis-gis lay wax wa amma man xaafa maqaama rabbi wa nahaa nafsa anil hawaa fa innal jannata hiyal ma'waa yàlla nee na ko ragal toog ak man dajoog man ci loo bëgg nga bàyyi ko lekkoo ko delloo ko borom ndax ragal yàlla kooku ak këram aljana la kii nag bu ragal loon yàlla kon da koy lekk moo tax ma ne ko sa jabar dama jël ko dara ne ko ci mu ne ko baax na waaw kooku d'accord naa yow yaa wax ne gis nga Cheikh mi yow Cheikh yaa ni gis nga yonent bi soo gisee wan ma ko fii ci saal bi mu ne ko geesoon mu geesoon yem ci yonent bi daanu xam dir boo ko nangoo baax na boo ko nanguwul baax na mais nangu ko rek parce que du sa cër gis nga yàlla xorondom ba waxoon ak Suleymaan yow itam fi lañ ko fekk xorondom bu tuuti la tirab la ba yàlla tuddee ko Sarr sóoratu nam la yem ba am na Sarr ci alxuraan sóoratu naxli te ñun amuñu Sarr ci alxuraan sóoratu Ibrahima sax am na waaye yow sóoratu man gisuma sa Sarr ba pour wax la ni nit ni mu toll jarul muy xeeb dara ngand yu toll noonu nag nga di leen saaga di leen xas di leen def yu ñaaw loolu baaxul nañ ko bàyyi xel waaye nag damaa yaakaar ne xëy na ñoom seen aaxiru zamaan a jot dañuy bëgg a dee ku bëgg a dee nag da ngay def yëfu kuy bëgg a dee waaye ku bëgg a dund da ngay def yëfu kuy bëgg a dund voilà. li ci ëpp ci jeunesse bi xamuñu bu nu war a sëy ak seen soxna yan kàddu yan baat lan war a wax est-ce que doo leen dimbalee loolu ndax tax na seytaane bari na loolu. déedéet ji nga sëy bi. wax leen léegi lii yëpp amul solo. li am solo bismillah. di nga sëy ko sëy jàppal julli ñaar rakk. boo paree ñaanal li nga bëgg doom bi nga bëgg ngeen sëyee noonu nag. ngeen sëyee sëy bu julli ñaar rakk mu ngi ci xoratul yoon da ngay jàpp ba sell julli ba pare ñaan li nga bëgg yëpp bismillah nga doog dem ci sëy bi ndaw si na def noonu ngeen sëyee sëyin bi waaye juutalante loolu mooy sëyu lan. ba pare xeex ba ne saay doog dama ne loolu mooy sëyu lan. nga juutal jigéen sëyee ko ni bàyyi may sëyee morom mais doxul bàyyi ma awraam dañ ko bindee noonu nit ñu bindee ko nii kon sëyee leen sëy ni rek waaye sëy nu bàyyi ma yoo xam ne kenn xamul lan la nga bëgg caa jur ku baax nag itam mënta nekk. xeex ba pare ba ñoom ñaar ñëpp ko ne sa xol tàng. mënuloo caa jur ku baax bu ngeen xeexul sax bu ngeen xeexul ànd ak bànneex ak yëpp mën nañ tey jur ku baax da ngeen di jël. sëy bu normal sëy bu yiw sëy bu jaar yoon ngeen am doom ju jaar yoon waaye yu moom mojji baaba mojji kay bi ngeen bonata baay bu baaxee doom baax baay bu baaxee ndey baax kay doom du bon. kon bu la neexee bisimilah rek ngay wax jarul ngay wax allahumma janibna shaytaan. waaye ma ne boo dee seytaane nag boo dee seytaane ni mu la ko janibee yow boo dee seytaane yàq kan nga looy wax looy ñaanee seytaane. non comme dañ ne balaa ngay sëy ak sa soxna di nga ne allahumma janibna shaytaan wa janibi seytaan wa loolu ko koy wax du doon seytaane waaye ku doon seytaane doo ko wax. ku doon seytaane nga looy wax loolu bari ne ko ne a'uuzu billaahi mina shaytaani fekk boppam lay musulu. a'uuzu billaahi mina shaytaani moom mooy seytaane. li ngay ñaan mucc ci day fekk doo doon loola. gis nga waxtaan wax dëgg ci la nañ seet li nga xam ne boo doon lool doo ko doon waaw kay waaye yow nga seytaane nga da ngay yàq seytaane muy firi yàqkat yàq nga diggante yu bëri yàq nga wóllare yu bëri kon kay jeex na. kooku mënul nekk àll ma jënd bi seytaane kay da fekk doon seytaane waaye boo dee seytaane kay jaru ko moom daal jullil ñaar rakk boo sëlmalee ñaanal li nga bëgg yëpp ci doom waaye na fekk nga mel ko nag ndaw si julli ñaar rakk bu sëlmalee na ñaan li mu bëgg yëpp ci doom na fekk mel ko ngeen daje su ngeen dajee rek alhamdulilah waaye allahuma jënd bi seytaane yooyu amul solo boo dee seytaane nag du sotti. fi mu nekk nii nag fi mu ne ñu ngi ci weeru koor mbokk yi Ndao lanu seet si woon xam naa dama koy bàyyi mu tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan tey boo amoon kàddu yoo xamante ni da nga koy dénk askan wi kàddu boo xamante ni da nga koy dénk réew mi ngir réew mi gën a stable réew mi gën a jëm ca kanam ñu wàññi coow li wàññi wax ji rawatina diggante Adji Sarr ak Sonko ñu ngi ñaan ñu teg ko ci suuf nekk ci beneen Sénégal am beneen xar kanam bu dul boobu. Sénégal moom nañu góorgóorlu rek
xam naa li nga tudd sax da ngaa bëgg ma wax ci waaye du ma ci wax. du ma ci wax mukk parce que wax naa ci ba sonn du ma ci wax. amul benn njëriñ. Iran wax na ci wax naa ci waxati ci amul njëriñ. waaw amul njëriñ. donc réew mi daal nañu demee xel demee sago. nañu demee xel demee sago nañu demee xel demee sago kenn ku ne ci ñun na bàyyi xel ne sa baay ngi fi sa yaay ngi fi sa maama ngi fi danga koy bàyyi xel ne koo xas mbokk jàmbur la. koo ŋàññi mbokk jàmbur la te boo ko seetee sa mbokk la. nga bàyyi ko li des nag mooy Adji Sarr jarul sonn. réew mi li xew kenn xamu ko dañuy coow jarul coow ku ne ci dëgg xam nga ko nekku dëgg gis nga man li ma wax duma ci dellu ginnaaw dama ne su fekkee ne Ousmane Sonko dane maa ko def nañ koy teg ci yoon rey rek parce que am na jabar su ndaw si ne moo ko def rey rek parce que am na bu dee am na jëkkër ñu rey ko bu amul jëkkër ñu dóor ko téeméeri yar donc loolu rek la li ci des amul solo ba nga xam ne dañ koy topp di wax rek yàlla daal li wax ci njaalo mooy ñeenti seede yu maandu yu bokkul fuñ jógee yu nekk jullit yu nekk gor ñii ñëpp ñu doxandoo ba gisandoo ko bokkuñu fuñ jógee lii la yàlla wax ci njaalo waaw bu loolu amul nag nañ dem ci ñoom seen tubaab bi ñoom seen atte ak suñu atte du benn seen atte lële la wax ñun suñu atte lii suñu atte nag mooy dëgg ñoom niñ ne du dëgg seen atte du dëgg bii mooy dëgg bii yàlla wax mooy dëgg na ko seede yu maandu seede waaw kay waaye yow waara day taali kenn xamul lan la daal moom daal mu ngi noonu rek dëkk bi daal jaxasoo na rek waaye nag yàlla baax na yàllaa ngi fi ginnaaw yàllaa ngi fi rek yàlla baax na nañ bàyyi ak yàlla rek yàlla bu bëggee defaraat lépp dana ko defaraat yàlla bu bëggee defaraat lépp dana ko defaraat waaye su bëggagul defar du defar dara corona jaar na fi lu ne jaar na fi waxoon naa leen ko nee naa leen après corona moo mat a xalaat yooyu yëpp jaar na fi yàlla wane na sëriñ si niñ manee wane na luy seen cër loolu lépp njàngat la kon nañu demee xel demee sago kilifa yi nañ demee xel demee sago njaboot yi nañ demee xel demee sago ñu bokk réew mi. ok. jërëjëf Prend mbokk yi lii laa leen indiloon ak ci sunu tonton Ndao waxoon naa leen ko léegi moom tamit nit ku baax la macha allah ñëw nañu fi fekk ko fi nga xamante ni ci bërëb bi muy liggéey mu accueillir nu macha allah ñu ngi koy ñaanal sunu borom guddal fan wi te gën a wéral xam-xam bi. tabarakallahu kon mbokk yi ñu wax leen rek déwénati leen di ñaan yàlla sunu borom mi dara tawul yal na yàlla def jàmm ci réew mi ndax jàmm ci la lépp xaaj nanu joxante loxo nanu bokk ndey nanu bokk baay te xam ne àdduna amul benn solo te loo fi gis dafay jeex da Sëriñ Tuubaa waxoon kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def sa bopp nga ko def kon lu waay di def na nga ko xool ndax dee lu am la bés bi ngay njëkk ci biir bàmmeel wala guddi gi ngay njëkk ci biir bàmmeel ak a jara bàyyi xel moo tax defante lu ñaaw beeg waxante lu ñaaw bi na dakk nan ko bàyyi nanu suturaalante te yàlla tax nu jàppante te xam ne réew mi suñu réew la ñoo ko moom dara bu bàyyi fàll la morso bu nekk ngi ci nañ leen ko rafetal buñ ko rafetee la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon li am rafet bu amul woon mu ñaaw nit deful lu ko may lu waay def sa bopp nga ko def kon na rafet bu rafetee rek lépp rafet maa ngi lay jaajëfal bu baax sa tudd Siin ko mëndoo feen Juuf yow sa maam moo seere woon wax ne Bamba fi gën foofu moo tax loo def mu neex maa ngi lay bëggee di bëggee gii ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di bëggee kulluhum ku nu doon seetaan waaye nday Ana Fall Sweden yow duma la bàyyi mu ko de mu Pa Modou Diop ca Stockholm maa ngi lay bëggee jaajëf Medoune one love